ñàkk moyen ñàkk ku ñu permettre wul nit ki mu am possibilité wu mën a exprimer vision opinion gis-gisam exprimer naqaram mën na koo pousser à la révolte mën na ko pousser ci mu am comportement boo xam ni du bi gën a rafet. te dañuy ñaan suñu yàlla suñu réew mi yàlla def ko muy réewum tawféex waaye yemul nag ci wàllu réew ci wàllu politique liberté d'opinion nekkul ci affaire politique non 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 ba ci sa biir kër ci biir kër gi ci sa biir njaboot alla yow miy borom kër gi est-ce que tu penses que ni am nga droit wax lépp loo bëgg a wax fan nga am droit yam fa yow miy doom yow miy jabar léegi-léeg gis ñu ne jigéen ki amuloo droit wax ci nangam bu ko defee dafay mel ni liberté d'expression boobu ñuy wax amul ci biir famille bi ndax soxna si sañut a wax li mu xalaat doom ji sañut a wax li mu xalaat léeg-léeg jëkkër ji tamit sañut a wax li mu xalaat dafay am jëkkër ji tamit sañut a wax li mu xalaat parce que bu ko waxee ñu interpréter ko bu ko defee yooyu yëpp dañ ciy bàyyi xel xam nga yàlla bëgg na nit wax waaye tamit utal na ko ay limites comme droit bi ñu am ni droit fondamental droit liberté d'expression bu def ni la effectivement kenn ku nekk si ñun am na droit wax xalaatam am na droit wax gis-gisam mais nag dañ ko utal quand même ay limites ay barrières mooy bu mu nekk ay injures bu mu nekk ay insultes bu mu nekk diffamation bu mu nekk lépp loo xamante ni si wax la boo xam ne dafay porter ci jëmm ji ngay wax benn ñaawteef boo koy collé wala benn wax bu ñagas boo koy wax loolu nag dañ ne déet sañ nga wax lu la soob waaye nag bul egg ci loolu nag parce que boobaa bàkkaar lay doon tooñ lay doon ci yow te bu la ko yàlla toppee mën na la jural yu baree ndax léeg-léeg nit dana yàqoo ci wax ju ñaaw jëmale ko ci nit bari na nit ñoo xam ni li yàq seen àddina xamuñu ko wallahi xamuñu ne loolu la seen làmmiñ la xam ne dañuy wax ni xaw ma Omar ibnul Xataab la xawmatuma kan la ci saaba yi ma sa wax ni rasulaay lépp lu ñu dal lii moo ñu ko teg te làmmiñ wi xëcc ko ni sunu làmmiñ wi moo ñu ko teg lépp lu ñu dal ci lu bon rek lépp lu ñu dugg rek musiba bu ñu am rek sunu làmmiñ moo ñu ko teg bari na nit ku yàqu na ci àddina te yàq googu li ko waral mooy ŋàññi nit ku mu xamoo ci moom lu bari da ngaa gis nii rek ñuy wax rek nga dugg rek wax ko wax yu déplacé wax ko wax yu ñaaw dem toog te xamoo dëgg-dëgg wallaahi xamoo ci moom dara dafa am noo ko apparence boo ko jox wala am na nu ñu la ko jàngalee wala am na nu ñu la ko waxee rek nga jàpp ni kooku noonu la te léeg-léeg daf ñuy dal léeg-léeg da ngay xam nit am noo ko jàppee ci sa xol jàpp ni kii daal ku mel ni la mais bu ngeen xamantee toog nii bu ngeen jëflante ba wax rek nga ni non mais ndi kii nekkati nit ku baax la quoi loolu dafay am lu bëree bëri moo tax nañuy méfiwu di bàyyi xel bu baax a baax kàddu yi ngay jëme ci nit ndax sa benn mer boo am benn rage benn xeen tax nga wax ci nit ki wax ju ñaaw joo xam ne wax jooju mën na laa topp yàq la àdduna yàq la alaaxira loolu musiba yàlla ñu ci yàlla musal ñun ñëpp dañu war a bàyyi xel ci loolu ci biir kër gi parce que liberté d'expression dafay permettre ñu déggoo dafay permettre ñu comprendre ante dafay permettre ñu mën a associer wu ñu mën a moytonte ñu mën a bañ a lorante mais daf ñuy permettre également ñu suñuy idée mën a def benn idée benn pensée universelle boo xam ne ñëpp ñoo koy bokk ce qui fait que daf ñuy jox force pour que ñu mën a doxal kër gi pour que ñu mën a développer réew mi pour que ñu mën a développer penc mi et cetera à tous les niveaux daf ñu koy permettre bu fekkee ni soxna si am na droit wax nga xalaatam ak gis-gisam ci biir kër gi ñu mën kat jàpp naa ni lii jaaduwul lii moo jaadu yow miy borom kër gi donte ne yaay borom kër gi firiwul kenn amul droit wax yow rek yaay wax sa kàddu moom la kenn amul loo ciy teg kenn amul xalaat booy joxe loolu boo ko defee musiba ngay def parce que ci erreur ngay dëkk te doo ko xam et tu es convaincu que ni ci lu baax nga nekk fekk ni ci njuumte nga nekk moo tax bàyyi l'autre wax waaye ki ñuy wax moom tamit bu mu imposer idée ni mooy dëgg par force na joxe xalaatam rek tout simplement parce que ki nga xas ba jox sa xalaat mu dégg ko dégg na li nga wax bu bëggee topp ko xam na ko bu ko bëggut topp du ko topp kon loo mën a waxaat léegi dootul nekkati finalement joxe conseil mais mën a mujj nekk agression parce que tamit attention nit ki mën na ñu ko joxeel sa xalaat mais joxe xalaatam boobu dootul nekkati joxe xalaat mais agression lay doon finalement parce que day wax dara ñu ne ko d'accord dégg nañ ko mu insister mu ne ko mais man bëggeewu ma noonu mu persister ni ko déedéet loolu nga war a def indi wax bi dëgëral wax bi ba finalement que il s'énerve bu boobaa nekkatul da nga koy jox sa xalaat ak sa conseil mais da nga ko bëgg a imposer te boo ko bëggee imposer rek da ngay indi problème da ngay indi conflit
magum jëmm sa doom bi nga jur sax waxuma sax sa bàyyi wala sa jëkkër wala sa jabar mais sa doom bi nga jur sax da nga ko boo nekkee majeur da nga koy wax sa gis-gis ak sa xalaat ni ko man kat je pense que waroo defee nii waroo doxale nii parce que nii baaxul nii moo ko gën nii baaxul nii moo ko gën. magum jëmm la doful am na xel dégg na li nga wax mu xalaat ci mais moom en fonction de lui ak ni mu jàngatee àddina ak ni mu gisee mu agir à sa façon bu ko neexee mu jël ko à 100% bu ko neexee li nga ko wax mu jël ci benn partie bu ko neexee également du ci laal dara mais bu boobaa yow tu es libre mooy que li la war def nga ko mooy wax nga ko bi nga ko waree wax magum jëmm la il est majeur et vacciné doo ko jur di dóor yat doo ko yóbbu ci kaso bi mais wax nga ko sa gis-gis wax nga ko sa xalaat bu ko neexee mu jubal bu ko neexee mu dëngal bu ko neexee mu topp bu ko neexee mu bàyyi parce que en réalité kenn xamul kan mooy idée yu baax yi ku nekk da ngay foog rek da ngay jàpp rek ni diw mooy il a les meilleures idées parce que moom nangam diw il a les meilleures idées parce que moom da ngaa foog rek en réalité mais dëgg bu lépp sottee rek ci la ñuy d'accord ban idée moo baaxul. ban idée moo baaxul ñun ñett ñëpp bu ñu joxee benn xalaat bu ci ku ci sa bu sottee rek dañ naan kooku diw am xel ñi si des ak yooyu dof la ñu woon mais mën na nekk ni bu ñu toppoon yooyu tamit mu dox sotti mën na nekk juróomi xalaat yi wuute ci benn problème nu ñu koy résoudre pour xalaat boo ci jël. appliquer ko loolu mën na am résultat boobu mën na ci nekk peut-être différence bi mooy doon forme yi ñu koy pratiquer du bokk forme yi ñu koy appliquer du bokk am na ay différence ci idée bi pour ñu def ko pour réaliser loolu daf ñuy coûter lii daf ñuy coûter temps daf ñuy coûter coono idée bi pour ñu def ko pour réaliser ko yii daf ñuy coûter temps moom tamit daf ñuy coûter yeneen yàqu-yàqu mais quand même dina réaliser wu bu ci nekk am na lu positif am na lu négatif bii c'est plus coûteux bii c'est c'est plus dévastatrice moo gën a mën a yàq bii ça prend du temps bii peut-être que c'est sûr mais nag nangam bu ci nekk dafay am ay différence mais n'empêche que idée yëpp mën na sottil objectif bi ngeen bëgg moo tax bul ŋàññi dara bul critiquer dara bul xas kenn waxeel sa xalaat librement te doo ko imposer tout simplement waxeel sa xalaat joxeel sa xalaat librement joxeel sa opinion librement te doo ci insulter doo ko imposer doo ci saaga doo ko imposer c'est très important doo ko def ci violence doo ci wax bu ñaaw doo ci wax bu déplacé te doo ko imposer mais juste da nga koy joxe ñi koy dégg buñ ko bëggee dégg ko buñ ko bëggul dégg duñ ko dégg mais wax ju ñaaw ji nga ciy teg wala insulte bi nga ciy booleel wala violence bi nga koy booleel dafay pousser ñu rejeter la. bare na koo xam ne rejeter nañ xalaatam ni mi koy joxe xalaat bi moo tax parce que daf ciy boole violence boobu dafay tax nit ki repousser la dootu la déglu daf lay yàqal léeg-léeg te doo ko xam waaye surtout fi ma bëgg a wax mooy que bare na nit ku yàqule ci àddinaam alku ba faw te wallaahi làmmiñam moo ko teg ndax wax na ci nitu yàlla te xamu ko wax na ci gor su baax te xamu ko wax na ci jullit bu tedd te xamu ko wax na ci nit ku maandu te xamu ko te nga wax ci moom wax yu déplacé te xamuloo nit ki dëgg-dëgg lan moo nekk ci moom c'est loolu tax yor ta bàyyi xel la làmmiñ dana dugal nit jahanama làmmiñ dana yàqal nit àdduna yàqal ko alaxira moo tax liberté d'expression warul nekk loo xam ne dañ koy defee ci façon dañ ciy abusé wu laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulihi loolu la yàlla waxoon yaa ayyuhal lazina amanu waay yéen bu leen taxaw ci ginnaaw sàkket yi sëpp kër rasulullah di ko yuux Muhammad ngeen baal ma ci ñàkk a wax Seydina Muhammad bi dañ ko daan wax di ko sàllalu te loolu yàlla daf leen koy tere sa téere libre nga woo ko mais pas nga taxaw fële di ko yuuxu parce que kilifa la dikkal ba ci biir kër gi nga ne ko salaamaaleykum sëriñ bi man kat dama la soxla woon nangam mais boo taxaw ci ginnaaw sàkket yi yuuxu ko te muy kilifa loolu manque de respect la manque de considération la du ko defee loolu ba day tax cofeel bi waroon nekk seen diggante day yàqu léeg-léeg ay nit mën nañu noonoo mu dem ba mu yàgg ñu nekk ay xarit intime ñuy jàppalante parce que mën nañ dem ba retrouver wu mën nañ dem ba comprendre rente mën nañ dem ba déggante moo tax na ngeen teey ci seen noon na ngeen teey ci seen xarit na ngeen teey ci seen noon parce que kii sa noonu tey mën naa doon sa soppeeb suba dañ ci bàyyi xel bu baax a baax na ci ñëpp di bàyyi xel bu ñu demee dënn bu ñu demee xeen bu ñu demee passion ci dara yàlla rek mooy ki nga xam ne ci moom la ñu war a demee ak dënn ak passion ci yàlla rek lañ ko war a mën a def parce que amul ngaañ te du décevoir ku dul kooku ci kaw suuf rek mën nga décevoir parce que nit rek nga mën nga foog jéem doo mën nga foog du nekk mën ngaa pexe du sotti mën ngaa bëgg am yéene bëgg def lu baax mais du sotti parce que nit rek nga yoroo tous les pouvoirs moo tax bu ko xeen ci loolu bu ko bañ bu ko meree
mais tu peux ne pas être d'accord avec lui mais bu ko def ennemi parce que mën ngeen a wax suba mu doon sa soppe mën ngeen a retrouver wu nga gis ni ndekete ay idéem lu baax la léeg-léeg mu dal ñu nit ki dem ba pare ñu soog naan non ndekete waa ji nii la mel non ndekete sëñ bi kii nii la baaxee ndekete sëriñ bii ndekete politicien bii ndekete borom kër gi ndekete nii la baaxee nañ ci bàyyi xel. moo tax liberté d'expression buñ ko utalul limite dafay jur ay scandale dafay jur ay catastrophe yoo xam ni kenn du ca mucc kay wax ak kañ koy wax yëpp nag nit ki bu foogee ni mën na mucc ci biir chaos il se trompe nit ki bu foogee ni ci biir chaos lay amee paix il se trompe demewul noonu du par exemple créer benn chaos ci ngay amee tranquillité ci ngay amee li ngay bëgg ci ngay amee sakkina ci ngay réussir say objectifs non dafay retourner wu tout simplement contre toi ak lu mu mën a doon yàlla mu ne jëf yi ngeen jëf yéen ñëpp na ngeen xam ne kenn ku nekk sa jëf ci sa kaw rek lay dellu ci sa kaw rek lay dellu kon bu ko defee loolu dañ ci bàyyi xel ñun ñëpp ñu ànd ci gën ci jàppalante ndax liberté de s'exprimer yonent yi moo taxoon ñu jihaad dañ daan ñëw bëgg a dugal message ci dëkk bu ñëwee bëgg a dugal message ci dëkk ñu ne ko fii message bii du fi dugg kon ma joxuñu ko la liberté de s'exprimer mu jotal n'est-ce pas message bi nga xam ne moom lañ ko joxuñu ko possibilité mu mën a jotal message bi nga xam ne moom lañ ko jox bu yonent boobu dikkee ci dëkk sangam ni yàllaa ma yónni yàlla nee na ñu koj kook ay yat ak ay jaas ni ko doo ko fi waxee te yàlla na ni ko jotalal message bi na dem dafay laaj léegi mu exiger mu imposer wu xeex pour message bi dugg mais bu xasee ba ñu dugal message bi ci dëkk bi wax ko yonent baa ngi nii yàllaa ma yónni yàlla nee na alxuraan a ngi nii mi ngi nii nit ñi dégg ko ba pare ni ko gëmuñu la amatul ci ñoom benn droit daf leen di wan ginnaaw dem yoonam gis nga yonent yi bu leen foog ni yonent yi seen jihaad gi dañ leen jom ci jihaad di nangu ay dëkk jàmbur di nangu ay alalu jàmbur déedéet yonent bi jihaad yi mas def yëpp loolu la mooy liberté d'expression la dama war a wax jox message ñu ne message boobu mu ne nag foog ma jotal ko ndax dañ maa yónni te ki ma yónni moom univers bi donc li ma sant mooy su ma ñëwee ngeen bàyyi ma jotal sama message ku mu neex nga gëm ku mu neex nga wetti ku gëm fa lillahi alhamdu ku weddi kenn du la imposer duñ la topp dara duñ la dóor duñ la saaga duñ la xas dañuy dëkk ak yow di dem sa kër di la seet si ngay ñëw suñu kër ñuy añ sa kër ngay añ ci suñu kër ñuy bokk di naan di waxtaan yow mi weddi alxuraan moo la ko sant yàlla moo la ko sant mën ngeen a naan ji ci kër mën ngeen a lekk ji mën ngeen a dem ci kër ñi nga xam ne gëmuñu te am téere mën ngeen dem ci seen i kër mën ngeen a lekk seen i lekk mën ngeen a siyaare ji leen kon kooku santu la nga xeex ak moom soyons quand même loolu c'est clair kon kooku yàlla santu la nga xeex ak moom parce que yàlla moo la sant loolu moo la mën ngaa dem ci kër ñi nga xam ne gëmuñu l'islam nekk ay nit yoo xam ci yeneen religion la nekk mu ne mën ngeen a dem ci seen i kër mën ngeen faa lekk mën ngeen faa naan mën ngeen def lépp kon yàlla santu la nga xeex ak kooku yaa xayti mais dafa ne nag bu fekkee dëkk bi dañu waa kooku dafa ne nag message bi dafa dugg da nga naan ko nag message bi dana jàll bu ko defee loolu tax jullit yi daan jihaad waaye bu ñu dégloo ba ñu dugal message bi ba noppi wax li yeneen yàlla yónni yonent bi wax léppam dugg alxuraanam dugg ci dëkk ba waa dëkk bi dégg ko ni ko gëmuñu la daf leen di wan ginnaaw ndànk ni leen asalaamaaleykum jóg dem yoonam seqatul ak ñoom dara amatul ci ñoom benn droit amatul ci ñoom benn obligation amul droit pour di leen imposer quoi que ce soit parce que yàlla loolu la wax yonent bi ne ko yónniwuma la pour ngay imposer nit ñi quoi que ce soit yónniwul pour que dikk di leen noot di leen imposer li nga bëgg naan leen nii ngeen def par force déedéet dama la yónni uniquement pour que nga wax leen message bi nga jox leen information bi nga bàyyi ma nag maak ñoom ñu des ku mu neex nga gëm ku mu neex nga weddi te boobaa ku weddi sa diggante ak sa borom la donc la liberté de s'exprimer la liberté d'opinion la liberté d'expression je ne sais pas comment vous l'appelez en tout cas lu mu si mën a doon nit ki am na ci sañ-sañ mais na ci ut limite bu fekkee nag nit ki exagéré dañ ko empêcher ni ko doo wax léegi ce qui va faire qu'est-ce qui va se passer ni ko amoo droit wax li la naqari amoo droit wax li la neex amoo droit wax sa gis-gis amoo droit wax sa lépp loo jàpp ni mooy defar kër gi wala quartier bi wala réew mi amoo droit wax ci yow da ngay noppi rek par force ñun ñuy def lu ñu jàpp wala bokk lu ñu soob mais yow amoo droit wax loolu benn doomu aadama ci kaw suuf mënu ko accepter te benn doomu aadama ci suuf waroo ko imposer boo dee nit waroo koo exiger boo dee nit ku normal ak loo mën a gëm yàlla mi nga gëm d'accord na ñeneen ñi am droit lu ñu wax yàlla mi ñu gëm
d'accord na yéefar yi taxaw ni non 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 ñun ñi lañ gisee yàlla daf leen di tontu rek daf leen di indil ay argument rek tout simplement du ne rey leen parce que ñii dañoo weddi déedéet dafay indi argument la alxuraan day dikk lay waaw gars yi ni ko kii yooyu suñu yàlla mu leen déedéet inna rabbukumullahu lazi xalaqa samawati wal ard inna rabbukum seen borom mooy ki nga xam ne moom moo bind lii toujours day tontante ak ñoom dàkkasante ak ñoom ci ay kaddu ñu wax mu tontu ñu tontu mu wax yonent yi dañ daan wax nit ñi weddi leen ñu tontante ñu dàkkasante ak yonent ba waaw nuux ay nitam dañ ko waxoon ni ko nuux yow daaw ba ren ay at gi yaa ngi dàkkasante ak ñun ci ay wax rek te sa wax yi ñun jëmewuñu fenn mais nuux taxul mu di ko rey leen dafay wax ak ñoom ñu wax donc il faut que nit ki nga bàyyi ko mu am droit exprimer nga tontu ko yow intelligemment nga tontu ko intelligemment nga tontu ko ci xam-xam ci xel mais pas nga tontu ko ci violence wala ci insulte parce que loolu du la yokkal nit da lay wàññil loolu du la jox mbooloo da la koy wàññil donc képp ku intelligent boo bëggee nit ñi épouser sa idée boo bëggee nit ñi li nga gëm ñu am ñu épouser ko da nga leen koy jox d'une manière très intelligente bu fekkee ne am nga intelligence boobu bu fekkee ne am nga intelligence vraiment tu es assez intelligent pour exprimer li nga bëgg a wax da nga leen koy jox ci xel ak xalaat wax leen lu tax nga gis lii wax leen lu tax nga xalaate nii mën nga convaincre bu boobaa ay nit ñu ne ah saa waay dafa mel ni mu wax dëgg la ànd ak yow waaye bu fekkee nit ki dafa wax nga saaga ko mais moom tamit dootul déglu sa wax même bu la bañuloon sax fa lay doxee bàyyi la même bu naroon a ñëw dootu ko defati donc c'est pas bénéfique nga empêcher nit mu wax waaye tamit c'est dangereux nga wax ci nit ki ba wax lu déplacé nga wax ci nit ki ba wax loo xam ne xamuloo ko ci moom nga wax ci nit ki ba wax ci moom lu ëpp dana tax cofeel bi waroon nekk sa diggante ak moom disparaître te bu la ci yàlla toppee mën na la jural loo xamante ni si ëllëg mën na la indil ay yàqu-yàqu bu ko defee kon société bi yëpp à tous les niveaux dafa war a nekk foo xamante ni si espace boo xam ni nit ñi mën nañu échanger te loolu moo nekk ci àddina bi yëpp ñi am doole sax dañu permettre nit ñi ñu am droit exprimer seen sentiment même réew yu am puissance li ñuy tuddee démocratie boo demee ci réew yi nga xam ne am nañu puissance mën nañu jéem a def ay pexe ñoom mën nañu manipuler la presse mën nañu manipuler l'information mën nañu def yooyu mais n'empêche que quand même vous êtes libre d'exprimer vos pensées n'est-ce pas mais ñun dañu la rek d'accord mën nga wax li nga gis mais sans violence sans insulte nguur gi foofu loolu lañ lay wax dañu la amul problème mën nga wax li nga gis mën nga def say critique si ñun ci l'État vous avez le droit nit ku nekk am nga droit def critique ci sa état am nga droit def critique même ci sa religion ah oui am nga droit def critique ci sa religion non je ne suis pas parce qu'il y a certaines choses dans la religion yoo xamante ni si am nga si droit def sa critique am nga si droit def sa wax ci sa gis-gis wax ci ni man gisewuma lii nii gisewuma d'accord wu ma ko nii sur certains points ci yenn point laa wax nag pour ko dikk daan bon am nga droit kon daal critiquer l'islam quoi am na ñoo xam noonu la ñuy réfléchir malheureusement donc foog nga bàyyi loo leen xel loolu mais pour ñi am xel bokk laay waxal am nga droit am yoo xam ni yonent yàlla Ibrahim ba mu gisee lu mu comprendre daf ko remettre en question yonent yàlla Ibrahim bi mu gisee lu mu comprendre mais dafa poser question yàlla ni ko man je comprends pas expliquez ma naka ngay dekkile ku dee taxaw laaj loolu yàlla naka ngay dekkile ku dee ah yàlla ni ko mais Ibrahim yow xanaa da nga gëmul mu ne ko ah kay gëm naa mais lii convaincre ma nga taxaw nii rek ni bu yomal xëy mais da ngay dekkil ñëpp da ka leen dekkil ñu juddu comme ça te man vraiment ça me pose problème donc je voudrais quelque chose pour ma mën a tranquilliser sama xol je voudrais des explications wala leneen lu mu mën a doon loo xam ne dina ma mën a jox dina ma mën a apaiser dina ma jox benn sakina ci sama foi ci sama ngëm moo tax da ngay foog ni yonent yàlla Ibrahima dafa dute da nga naan yonent yàlla rabbi aritnii kayfa tuhyil mawta yàlla wan ma nooy dekkile ku dee mu ne ko maanaam lu mu toog ndax yow da ngaa weddi mu ne ko déedéet balaa déedéet sax de walakin damaa bëgg rek yatma'iinnu dalal sama xol damaa bëgg tranquilliser sama xol kon doo xam doute nga koy firee wala juste dafa bëgg lu consolider lu tranquilliser pas-pasam donc yàlla tamit il est obligation amul ci yàlla mais waxin la pour qu'il comprendre mu def benn démonstration pour wan ko ni ko effectivement pour moom mu dal
parce que bu la nit ki nee na yow li nga def nii baaxul defal benn démonstration wan ko ni ko lii moo tax ma ni baax na wala nga expliquer nga ne ko non li tax ma ni lii baax na parce que lii moo tax ak lii ak lii ak lii boo nee nit ki yow tamit li nga def baaxul yow tamit expliquer lu tax nga ne ko li nga def baaxul ne ko non parce que li tax ma ni li nga def baaxul xam nga dañ ñëw rek nit ki yow ngay def dara baaxu ci yomb na li ngay wax yëpp dara du ci dëgg c'est facile li ngay wax yëpp dara amu ci c'est facile mais démontrer ko dis-toi que ni non li tax ma ni li nga wax baaxul parce que lii ak lii boo ko condition bi boo ko defee ci lii nii fii la ñu jëmee mu nekk ay démonstration dañu fay convaincre ñu bëri ñu ne ah waaye waa ji wax na dëgg mais doo ñëw rek ni ko li nga def baaxul te koo ko fet yow tamit boo nee li ngay def baax na yow tamit mën nga ko am nga droit expliquer ko pour le pourquoi nga wax li le pourquoi nga doxalee nii parce que peut-être xam naa ne yaakaar naa ne am nga idée ci li nga def li tax nga def ko am nga xalaat boo jàpp boo tax nga doxalee noonu mais mën nga ko expliquer ni ko parce que lii ak lii ak lii moo tax donc bu loolu dee am société boobu dañuy déggoo te dinañ mujj ànd ci li gën ñun ñëpp dañuy mujj ànd ci li gën bu fekkee ne li gën moo ñu yitteel dëgg bu fekkee dëgg-dëgg loolu nekk ci suñu xol yi moo li gën a baax ci réew mi rek moo ñu yitteel mën nañoo wuute nag ay gis-gis ba rayante loolu mën na am ba defante ba waxante te fekk ñoo bokk li ñu bëgg waaye kër gi ñun ñëpp ñoo ko bokk benn kër gi la kii mooy jëkkër ji kii mooy jabar ji kii mooy doom yi ñoo ko bokk li ñu bëgg terewul mën nañoo wuute gis-gis ba xuloo quartier bi noonu la équipe de football bi loolu moo fa nekk ñun ñëpp victoire bi lañ bëgg mais terewul mën nañoo wuute gis-gis ba xuloo loolu moo nekk ci équipe daayira bi mën nañ dem ba xuloo ci seen biir te pourtant ñoom ñëpp ñoo bokk même objectif bi ñu am bu fekkee ni ñëpp seen pas-pas laab na ci biir intention bi ñu am keneen ak keneen kazalika bu ko defee kon tey ji xam naa loolu lañ doon indi ci lii nga xamante ni si mooy liberté n'est-ce pas d'opinion et d'expression di leen def ñaanal jàmm tawfiq ak kéem di ñaan koor gu yàlla nangu di leen ñaanal mucc ak xéwal ak nanguk jaamu yàlla goo xam ne yàlla nañu ko nangul salaamun ala fasin fa fiha ahibati wa fiha muna qalbi wa aqsa maharibi allahumma salli ala sayyidina